ginnaaw loolu dañuy ñëw ànd ak yéen nag ci darsu bi njëkk incha allah. darsu bu njëkk bi nag darsu bu gàtt lay doon waaye bu yomb lay doon. mooy lan? mooy anam yi nga xam ne noonu la ñuy tàmbalee am njàng. boo nammee tàmbale am njàngum alxuraan nan nga koy tàmbalee, loolu mooy suñ darsu bi njëkk. jullit bi su ubbee kaamil bi nam ma jàng alxuraan, yàlla da koo digal ci alxuraan ni ko fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ashaytaani rajim. yàlla dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku di jullit, bu fekkee ni nam ngaa jàng alxuraan na nga muslu yàlla ci sheytaane. loolu ma ngi ko digalee ca suuratu naxli. kon ci noonu rek day doon digal loo xam ne jullit bi saa su nammee jàng alxuraan da koy def. boroom xam-xam yi nag wax nañ baat biñ ci gën a taamu mooy baat yooyu ñëw ci saar woowu, mooy nga wax ni a'udhu billahi min ashaytaani rajim. am na yeneen baat yu wax yu ñëw yoo xam ne tamit yooyu yu baax lañ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci musloo. yooyu tamit mënees na cee muslu, waaye nag bii moo gën. boobu nga daal moom lañ gën a taamu, nga wax a'udhu billahi min ashaytaani rajim. am na beneen bu mel ne a'udhu billahi samii al alim min ashaytaani rajim ak yeneen. boo ko dee wax nag ca kaw nga koy wax, da nga koy wax jëhran ca kaw bañ dégg ko. lu dul nag ci ñetti anam. am na anam yoo xam ne nag foo xam ne boo fa nekkee doo wax a'udhu billahi min ashaytaani rajim ca kaw. ba ca njëkk mooy bu fekkee ni da ngay julli. su dee da ngay julli isti'aada bi da nga koy wax ndànk, la ca des nag bu fekkee da nga koy wax ca kaw, bu dee da nga koy wax ndànk. waaye a'udhu billahi min ashaytaani rajim ji moom ndànk nga koy wax. su fekkee ni da ngay jàng ndànk jàngoo ca kaw, ndànk nga koy wax ba tey. su fekkee ni da ngaa nekk ci am mbooloo ñuy jàng alxuraan, bu kii jàngee jox kii, bu kii jàngee jox kii, ndàng mi dañ koo sofale muy wéy. su boobaa tamit booy wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim bu ñu yegsee ci yow ndànk nga koy wax. fekk nag yow tàmbali woo njàng ma, tàmbali wool ci yow. su fekkee yow yaa tàmbali nag moom ca kaw ngay wax ñëpp dégg. waaye fekkee ni kenn tàmbali na ba mu egsi ci yow, su boobaa bul wax a'udhu billahi minash shaytaani ca kaw mel na kuy dog njàng ma. da nga koy wax ndànk daal di sofale nag fa kee daaneele nga sësale fa. loolu mooy ñett anam, mooy bu fekkee da ngay julli wala ngay jàng ndànk wala ngay jàng ci mbooloo moo xam ne yow tàmbali woo ko, njàng ma day continuer. kon loolu mooy ñetti anam yi. soo waxee a'udhu billahi minash shaytaani rajim ba noppi nag da nga ciy teg bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim mi ngi ñëw ci boppu aay yëpp, ci boppu saar yëpp, ba mu des nag saaru baraa, ba mu des saaru baraa. kon a'udhu billahi minash shaytaani rajim su fekkee da ngay tàmbali aw saar da nga koy wax. su fekkee ne ci digg bi ngay jànge tamit da nga koy wax. bismillahi rahmaani rahim moom su fekkee da ngay tàmbali aw saar da nga koy wax ba mu des saaru baraa. su fekkee ni nag li ngay jàng du aw saar, ci biir la nekk, su boobaa bu la neexee wax bismillahi rahmaani rahim, bu la neexee bañ koo wax. ma jaaraat ci, mooy a'udhu billahi minash shaytaani rajim moom moo xam bopp saar la moo xam ci digg bi la da nga koy wax. bu dee bismillahi rahmaani rahim ci bopp saar bi da nga koy wax ba mu des baraa. bu dee ci digg bi nag dalay neex nga wax ko, bu la neexee nga bañ kaa wax. kon defe naa loolu leer na. su fekkee ni nag dangaa nam ma tàmbali, nga wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim, wax bismillahi rahmaani rahim, sësale ca nag la nga bëgg a jàng, moo xam bopp saar la moo xam du bopp saar. su boobaa am na ñeenti anam yu ci am diggante boobu, diggante ñetti yooyu, mooy isti'aada bi ak basmala bi ak li nga bëgg a jàng. am na ñeenti anam yu ci am. ñeenti anam yooyu mooy lan? mooy da ngay boole lépp mu dem, nga bañ a taxaw ci benn, bañ a noyyi ci benn, boole ñetti yëpp mu dem. ci misaal ngay wax ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la. dama boole ñett yëpp taxawuma ci benn, mooy isti'aada bi ak basmala bi ak fi ma tàmb ak li may jàng bopp saar bi. su la neexee tamit nga tàqale yëpp, nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la. su ko defee damay wax a'udhu billahi daal di noyyi, bismillahi ma taxaw noyyi, doo ko jël sabbih isma. loolu mooy nga tàqale ñett yëpp. su la neexee nga boole ñaari njëkk yi daal di taxaw jël bu ñetteel bi. loolu mooy a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la. su la neexee nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim taxaw ci boole basmala gi ak bopp saar wi. loolu mooy a'udhu billahi minash shaytanir rajim
bismillahi rrahmani rrahimi sabbih isma rabbika la'la. loolu mooy ñeenti anam yi moom la ñuy wax nga tàqale ñetti yëpp, wala nga boole ñetti yëpp, wala nga boole istiaada bi ak basmala bi taxaw nooyi doo ko jël bopp saar wi, wala nga wax istiaada bi taxaw nooyi boole basmala bi ak bopp saar wi. moom la ñuy wax qatul jamii wala waslul jamii wala waslul basmalati bil istiaada wala waslul basmalati bi bidayati suura, waaw, wala qatul istiaada wa waslul basmalati bi bidayati suura. manes na kaa tënk ni waslul jamii wala qatul jamii wala qat'un wa waslun wala waslun wa qat'un. noonu lañ koy tënke ñeenti anam yooyu nag mooy su fekkee ni jàngoo saaru baraa. waaye comme saaru baraa nag moom amul bismillah rahmaan rahim, moom tamit am na geneen anam guñ koy jànge. googu mooy gan, kon moom istiaada diggante istiaada la ak tàmbaliw saar wi, ndax basmala amu ci moom mu doo ko fa jàng benn yoon. kon nii mooy mën a nekk, da ngay wax istiaada bi taxaw wala nga boole leen ñoom ñaar. waaw, da ngay boole istiaada bi ak bopp saar wi, wala nga taxaw nooyi tàmbalee ci bopp saar wi. ñaar yooyu rek moo ca mën a am. kon loolu mooy anam yi nga xamee ni moo am ci riwaayatu warsh ci diggante istiaada ak basmala, ak su fekkee ni ak fi nga war a tàmbalee, ak su fekkee ni sóoratu baraa tamit soo ko bëggee kii. sóoratu baraa kon am na waslu, am na waqf. bu la neexee nga taxaw nooyi tàmbali baraa, bu la neexee nga boole tamit a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ak baraatun. loolu mooy darsu bu njëkk bi di awjuhu bad'il tilaawa. wa aleykum salaam wa rahmatullah.